suñu borom mu boole nag jéggal te jéggal jullit ñëpp. ñoo ngi dellu di fàttali sunu bopp te di leen fàttali ñu bokk góorgóorlu bu baax ci ndigali suñu borom bi ci def ko lépp te moytuñu ko tere bi ci daw ko lépp. te ñu bokk xam ne ramadaan bi mu jeexee jaamu yàlla gi ci sës te nekk ponk ci ponk lislaam yi mooy aj. muy ponk boo xam ne nag warul jullit ñëpp. jullit bi mën naa bañ a aj Màkka te du tee mu nekk jullit xaqam ndax ku ko mën la war ku ko mënul wàcc na la. koo xam ne mën nga ko nag condition yëpp daje ci yow nga bañ koo def moo gàntu julli ñoo yem ci yow. lislaam juróom yi ko téye ba du laal suuf wenn jën wa mooy aj Makka. ay njariñam itam amul fu mu yem bokk na ca santaane sunu borom ba. jullit bi koy def ngir jëm yàlla képp mi ngi dëggal ak sellalam diggam ak boromam. màndarga la ci ragal yàlla ak toroxlu jëm ci moom. xeet la ci xeeti jihaadi bakkan yi itam ndax sayyidatuna Aysa radiyallahu anha laajoon na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax am na jihaad boo xam ne war na jigéen ñi mu ne ko waaw am na jihaad ju leen war yoo xam ne lu ànd ak sax yor ay ngànnaay mu ne ko gànn mu ne ko aj ak umra. aj jaamu yàlla la koo xam ne li muy def ci njariñ ci jullit bi bari na bokk na ca dina def ci yow nga nekk muñkat te muñ mooy genn wàllu imaan. su jullit ñi bokkee taxaw arafa ñépp yam doo xàmmee ki am ak ki ñàkk ñépp bokk lu ñu sol loolu njàngale mu rëy la ci jullit ñi. waxtu woowu xeebaate ci couleur du fa am kenn du xeeb ku ñuul du xeeb ku weex du xeeb ku ñuul ndax ñépp fa yam. xeebaate ci daraja itam du fa am xeebaate ci juddu du fa am. bindu yooyu jullit ñi waroon nañu ko saxoo su aj gi jeexee. waxtu woowu di taxawaayu arafa borom bi mi ngi fay saxal màggam gi di wane ne lu dul moom lu suufe la lu dul moom lu doyadi la. jullit bi suy aj dina wane ak bëgg a sellam ci mboolem luy bàkkaar. kon jullit bi waxtu yi muy aj mi ngi jaar ak bakkanam di dépasser alalam ci yoon woo xam ne dafay tax mu jege boroomam tabaaraka wa taala. kon sant rek mooy li ko war. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man xajja lillaahi falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatu ummu. nee na képp ku aj ngir jëm yàlla képp defoo fa ay caaxaan defoo fa genn caay-caay nee na da ngay dellu mel ni keroog bala sa yaay juree. aj dafay yeesal gëm yàlla di yeesal kóllëre gi dox diggante jaam bi ak boromam ci taxook ay ndigalam ak tuub jëm ci moom. Abu Hurayra nee na laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëf yi ñuy jëf ngir jëm yàlla lu ci gën mu ne ko gëm yàlla ak yonentam. mu ne ko bu ca topp mu ne ko jihaad fi sabilillah mu ne ko bu ca topp mu ne ko aj gu ñu nangu. bokk yi borom bi suñu borom Mawlana tabaaraka wa taala dafa faratal aj ci jullit ñi benn yoon ngir mu jéggalu suñuy bakkaar mu laabalal nu ci itam suñu bakkan waaye mu yokk nu ci ak muñ ak topp yàlla. kon ndekk jaamu yàlla yi nu borom bi sant yépp ngir defar sunuy jikko rekk la. ca koor ga noon na ngir ngeen am ak ragal yàlla. aj itam mu ne ngir ngeen amee ci ak muñ te tàggoo ko rëy ak i bakkaar. julli mu ne tanha anil fahshaay wal munkar ngir ngeen tàggoog lépp lu ñaaw ak lépp lu bon ci yéen te naqari yàlla. asaka mu ne tutahhiruhum wa tusakkihim biha nee na dina leen laabal di sellal seen alal di ko sekkil. kon jaamu yàlla yi ngay def su soppiwul say jikko amalu la benn jariñ xamal na suñu borom nangu ko ndax jikko ju rafet mooy diine. borom bi mi ngi wax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci alquranul karim waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. nubuwa moo gën a kawe ci cër yépp waaye jikko ja la njëkk a tudd door a tudd nubuwa ga. naka noonu ci sayyidina Muusaa alayhi salaam mu ne ko innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. ca Ismaayil mu ne ko innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. sayyidina Idris mu ne ko innahu kaana siddiqan nabiyya. ñoom ñëpp seeni jikko la tudd door a tudd nubuwa gi te nubuwa moo gën a rëy ci cër yépp ndax nubuwa muy ndaw lu suñ borom yónni ci jaam ni effort du ko maye loolu coobare suñ borom la waaye jikko ju rafet nag effort moo koy maye. jombul kenn moo tax ci la borom bi tagg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la gor itam ci la gor di gëne moroomam waaye du ci ab juddu.
bokk yi jaamu yàlla gu ñu nangu melaw jullit bi dina koy tegtale nu mu mel ci ay jikko bu mu noppee soo demee aji ba ñëw mel na nga meloon ci jikko yu ñaaw soppiwul ci yow dara loolu aj gu ñu nanguwul lay tegtale te aj gu ñu nangu nag jar na lu nekk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dara du ak fayam lu dul aljanna kon dem aji ba ñëw ku la waxul alaaji wala ajal ko nga mere ko loolu bëgg àdduna rek la te ku aji ba ñëw nag war a tàggoo ak bëgg àdduna ndax bëgg àdduna mooy rax su kulli xateem mooy yées ci li yées yépp te dafa bokk ci li aj doon dindi ci yow ku fa jógee itam ak rëy war a deñ ci yow ba jeex ndax aj dina la jàngal ne ci ragal yàlla la ñuy jegee yàlla ca jamono ya ngay taxaw ca Arafa yow mi fa dem nag boo demee ba siyaare ji armeel yi nga xam ne mooy armeel yi Baqiya di nga war a dolleeku bu baax a baax ak ragal yàlla ak wan gannaaw àdduna ak lépp lu mu yore war ngaa waaru ci sa borom lool itam ndax di nga fa fekk sahaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xeexal diine ba taxawal ko ñépp tëdd xeer yu ñàkk solo wër leen ñenn ña sax di ay doom yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñenn ña di ay soxnaam ak ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci làmmiñam ne leen aljanna ngeen jëm muy alxasratu mubassara nga gis seen barab yi dara waru leen lu dul ay xeer yu ñàkk solo wuuteeg li xew ci nun ci lenn ci réewi jullit yi dañuy dépensé ay millions yu bare bari ci ay barab taru daroor ya amul benn jariñ yenn armeel yi boo koy séen da ngay defee ne ay cité yu ñu tabax la ba noppi am ci ñoo xam ne barab ya ñu leen defaral moo gën néeg ya ñu dëkkoon ba ñuy dund ci àdduna te jirim yee ñu bàyyi kenn taxawu leen rawatina njaboot gu jigéen ga lan mooy njariñam lu weesu lor ki tëdd nit ki su faatoo suñu ko robee ba mu jàkkaarloog ñaari malaayika yi ba ñu laaj ko ba noppi moom daal dinay xam ci mbiram lu leer nañ ci gan ci ñaari kër yi la jëm su jëmee aljanna ku nekk aljanna looy doyee tabaxi àdduna su nekkee ci kër ka ja des tëlut tabaxi àdduna bokk julli benn dërëm bu lew nga dépensé ko ci aj dina fulu ba mat junniy dërëm ci yiw waaye dërëm bu lew lañu wax ndax li anna allaha la yaqbulu xajjan min maalin haram yàlla du nangu aj goo xam ne alal ji ñu koy defe dafa haram ku dajaa alal jollewul ba aji ca ba ñëw wa hajjuka haza mardurun alayka dañ lay delloo aj kenn du ko nangu bokk yi xéewali sunu borom ci nun ay jaamam xamuñu ko bay xam nu mu toll te aj jala bokk waaye suñu góorgóorlu ba jëfe ko ba noppi ba ñëw lu ca baree bare nag bëgg àdduna yàq ko ndax ñu bari xamuñu ne mook julli ji aljuma ci jumaa ja ñooyam santaane sunu borom la ak jaamu yàlla la kenn waru cee puukariwu te moo la jox wërsëg bi nga ko defee ak kattan gi ak wér gi ku borom bi dajale xéewal yi ci yow ba nga def ko ba ñëw nag sant yàlla nga war a def ak góorgóorlu bu baax ba sellal ko ndax benn yoon la ci at mi te dajalewaat ñett yooyu muy wërsëg bi man gi wér gi du waxtu wu ne mu yomb bari na nag coono yu ci nit ñi di toggoo ngir bëgg aji jëru ko ku ko mënul waru la wàcc na la te doo ci am benn bàkkaar mu mel ni itam at mii ak mbas mi ak amam sax wóorul loolu nag natt lu bu rëy ci nun jullit ñi ndax natt lu mu tiis di te laalul sa diine jullit mën na koo dégg waaye su tàmbalee laal sa diine nag loolu lu metti la moo tax ñun jullit ñëpp war a yeesalaat sunu tuub dellu suñu borom te toroxlu te talal ko suñuy loxo mu tàggaleen ak moom te bañ koo delloosi mu jëlee fi mbas mi itam te yàggaayu mbas mi ci àdduna bi dafay tegte la tooñ yu ànd ak féttéerlu yi fees àdduna bi def bàkkaar ëpp na waaye layal ko nag ganeen tooñ la te loolu moo yaatu lool sax ci di mooy sunu borom ba noppi sax ci di ko wutal ay lay loolu ak ñàkk teggin la fi kanam sunu borom yàlla na yàlla jéggal rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma salli ala sayyidina Muhammad